alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ñi ngi seedal suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom amul kenn ku bokk ak moom ci bindam ak doxal mbiri mbindeef ñi ngi koy sant bu baax ci yërmandeem ji yaatu ak suturaam ak ngëneelam di ko sant ci xéewaluk al islam ak xéewaluk alquran al karim xéewaluk yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy xéewal yi gën a rëy ci yi nga xam ne xéewale ni ko mbindeef yi rawatina jullit ca moo wax ne wadkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin nañ koy sant di ko fàttaliku ngir bokk na ci gindi gim ñu gindi te dañoo réeroo ñu ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne jubal nañu waaye tamit gindi jotal li ko yàlla waxoon lépp te labiré salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñi ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla suñu borom azza wa jalla te ragal yàlla du lenn lu dul ñu bàyyi xel suñu borom ci dund gi ñuy dund ci adduna si ñu bàyyi ci xel suñu borom subhanahu wa taala adduna si nga xam ne rombukaay la waaye du saxukaay barab la boo xam ne ki da ciy jaar jéggi jàll jëm ci kër goo xam ne fa lay sax insha allahu taala tukki la kon boo xam ne nit ku nekk mi ngi koy wàcc mu nekk tukki bu sore tukki boobu suñu borom nee ne at taqwa moo yóbbal bi ci gën wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa suñu borom li mu bëgg ci ñun ci adduna si ñu nekk ñun ñëpp mooy lenn rek mooy ñu ñëpp ñu mas a nekk ay nit ñu yiw mooy nit ñoo xam ne dañuy yaru loolu wax ci alxuraan karim ne li tax muy yónni yonente yi mooy ñu defaraat mbindeef yi bañ nekk ay nit ñu yiw bu baax a baax xam ngeen ne suñu maam Adama àjjana la nekkoon nga xam ne mënoon na am xëy na bu doon na dogalu suñu borom ñëpp ne foofa waaye ca dogalu yàlla bindoon na adduna ca lii lépp mënutoon a ñàkk waaye lu ko jëlee woon foofee mooy xawoon a xëtt lenn ci yiw gi suñu borom bëgg ñu nekk ko foofee ndax foofee di aljanna nit ki yiw rek moo fay nekk laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala ta'siima lu yiw di kenn du ko def moo tax ba ko defee suñu borom génne ko fa indi ko fii mu mel ne fii barabu yarukaay la boo xam ne nit ki da ci jaar ngir defarwaat bu defaroo dellu fa nga xam ne fa la jige woon bi aljanna bu toppee nag yëwadi googee day wéy rek jëm ci kër gu gën a yées adduna muy annaar loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax loolu moom lañ suñu borom wax ne bi ñu wàccee ci kaw suuf ne dinaa leen indil ak njub goo xam ne moo leen ni tegaat ci yoon mi fa immaa ya'tiyannakum minnii hudaa daal njub goo ku ci jaar maanaam dellu ca këru àjjana ga ndax mooy yiw gi nga xam ne moo la suñu borom bëgg ku ko war ginnaaw nag day dund gu metti fii rawatina ëllëg tamit mu gën a doy war muy wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma moo tax ma yuridu llahu li yaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum day mel ne kon fii daa bëgg ñu jaare fi sell kon dañu war a xam ne ak sell lañu war a def ci suñu bopp moo tax téere yeeg yonente yeeg ñu baax ñëpp li ñu wax benn baat rek daanaka moom la mooy ñëpp maase nekk ay nit ñi yiw bu baax a baax barab yi tëdd yu kawe gis ngeen malaaka yi fa nekk suñu borom lam leen seereel mooy ak yiw rek ci leen dëkk te mooy tënk bu baax a baax ci ndigalu yàlla mooy tay tereem laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun moo tax ñoom ña ngi fa des ci barab yi kawe yi tëdd yooyu loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax ci islam lépp ci ay digle ak i tere ak lu baax lépp boo ko delloo boo ko dajalee lépp rek mooy defar nit koo xam ne day nekk nit ki yiw nit ku yaru suñu borom wax na ci alxuraan karim ne àjjana jooju mooy fay ki nga xam ne yiwee na yaru na bi mu ne jannaatu adnin tajri min tahtiha al anhar wa dalika jazaau man tazakka gaa yu baax yi ak borom xam-xam yépp séddale yiw googu te mooy teggin yooyu wala yar boobu ci ñetti xaaj benn bi di ko tuddee al adabu ma allahi azza wa jalla bi gi des al adabu ma an nafs bi gi des al adabu ma xalqillah bi ci ëpp solo la ñuy fàttaliku ak yéen muy teggin suñu diggante ak suñu borom ndax daanaka boobu bu rafetee yi gi des yëpp mën na cee jaare rafet bu baax a baax sëñ bu mag bi radiyallahu anhu wa cheikhul xadim jàngal nañu teggin boobu muy wastahyi min nazari rabbika al karim fa adamul xayaai chimatun laim sëñ bi dafa ne li ngay def rek mooy da ngay bàyyi xel rus yàlla bi lay xool rek waxtu bu nekk loolu sëñ bi bind nga rus ko ci sa jëmm bu bopp sa jëmm ji nga xam ne moo ko bind nga xam ne yàlla mi ngi koy xool rus ko ci suuf si nga xam ne ci la la wàcce
waaye daal koy rus ci mbindeefam yi loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne yàlla mi ngi gis lépp suñu borom nee ne alam ya'lam bi anna allaha yara alam ta'lam anna allaha ya'lamu ma fi samai wal ard yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënku ci benn xadis daan ne ittaqillaha haythuma kunta loolu nekk loo xam ne bu ko mbindeef yëpp dundoon danañ gis beneen adduna bu bokkut ak bii danañ gis kéemtaan danañ gis xéewal goo xam ne deesu ko mën a misaal te lépp luy fitna tamit dana dàqu loolu may secret suñ borom di wax la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard waaye nag da caa teg walakin kazzabu nee na bu ñu yiwee woon ñu dëkk ci kaw dëkk yëpp bu ñu teg woon ci yoon bi suñ borom bëgg kon barke di bàyyi koo fépp ci suuf ak asamaan si ak ci suuf waaye nag dañoo xaw a jàdd yoon loolu waral li ñu gis lépp ñu koy gis moo tax fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun moo tax lu ëpp ci lu nit ki dund ci fitna bokk na ci la ko sabab bokk na ci mooy fàggug loxo ndax li yuziqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un bokk yi bokk na ci teggin sa diggante sa borom bokk na ci ay mandargaam nit ki buy dox ci kaw suuf mu doxinu ko woyof bañ a tiitaru ndax wala tamshi fil ardi maraha yàlla suñu borom bëggul lool bokk na ci nit ki bañ a rëy ci mbindeefi yàlla yi nga jàppale rek kenn ci ñoom la ndax kawe mbindeef yi kenn rek moo ko def muy suñu borom subhanahu wa taala te bëggut kenn di ko jéem a nuru li ci loolu bokk na ci tamit nit ki sa yow wéetee nga bàyyi xel ki sëg wéet sa borom loolu tamit lu yéeme la waxtu woo xam ne nit ki jekku na def loo xam ne kenn du ko gis lu mel ne mën ngaa jël alal fi mu toll nii jekk nga ko kenn du ci xam dara wala nga mën a naan lu suñu borom tere nga xam ne bu la neexee naan ko te kenn du ko xam wala nit ki mën a def zina te mooy njaaloo te kenn du ko yëg xëy na loolu saa yoo xam ne ki wéet la pour mën a def loolu nit ki fàttaliku wala mu wax sax la ku baax ko waxoon bu Yuusuf al Karim te suñu borom seere ko ci alquran al karim maadallah innahu rabbi ahsana maswaaya mooy yàlla tere may def loolu ndax yàlla mi ngi may gis mi ngi jàkkaarloo man loolu baat la boo xam ne ku nekk da ko war a dund rawatina saa yi de ba mën a jekk loo xam ne mën na kaa def te kenn du ko xam nga wax loolu bàyyi ci xel bu baax a baax bokk yi bokk na ci li war gën a bàyyi xel ci suñu tegee si diggante suñu borom bu nekk ci néegu yàlla yi néegu suñu borom subhanahu wa taala lu mel ne jumaa yi wala jàkka yi nga xam ne suñu borom nee na li mu ci digle ñu def ko fa mooy an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salat wa ita'i zakat suñu borom digal ñu ne bu nekkee ci biir néegam yi lu mel ne jumaa yi wala jàkka yi lii rek la soxla ñu def ko fa mooy tudd ko ak sabbal ko ak di fa julli moytu leneen lu bokkut ak loolu insha Allah taala yàlla suñu borom jéggal bépp bakkaar te faj bépp aajo moo xam mi feeñ wala yu nëbbatu innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir wa salaamu aleykum wa rahmatullah